te yonent bee wax nag samay wax de moo ne ku ma gis yëgal ni garantil naa la aljana li tax mooy man seytaane mënumaa nuru ku ma gis man la na nga yëg ni man la te garantil naa la aljana ndax seytaane mënumaa nuru mu tax nit war na lu mu mën ci jaayante pour tibbal yonent bi def ko mu tax moom Cheikh Hadj Malick bi muy ñaan daf ko ne maa ngi lay ñaan yàlla boo nu ko xañ fii ñu gis ko laa taxrimanna ilahi al yawma la wax am na alif ak laam wa ida sabaqa alifu wa laam fi ismi nakira jaaltuhu kon fii lay wax jaaltuhu maarifa Cheikh Hadj Malick ñaan gi pour fii la waxul pour alaxira daf na yàlla maa ngi lay ñaan man Cheikhul Hadji Malick yàlla boonu xaj ñu gis yonent bi ci àdduna ñu ko laaj man la nga xew mu ne yëgoo ni ku ko gisul mën nga perte malam yakun yalqahu bu boobaa gadan yana wajalan mu ne nag yàlla maa ngi ñaan hadal kathiru ataali jabri allah lii te mooy ñàkk gis yonent bi yàlla na ko dindi ci ñu mbokk yi maa ngi bëgg a jàngale Buseyri yu mii Cheikhul Hadji Malick andil ñu ana yan rido la puus gis Seydina Muhammad moo tax téere boobu téere la boo xam ne ku ne waroon nga koo jàng ma joxe ci benn sax balaa may continuer ci li ma bëgg a jàngale mooy benn secret ci téere boobu ñu tuddee buru koy faral di jàng guddi aljuma mooy alxames ci guddi nga toog rek téere bi am na traduction français am na arabe nga toog rek fi nga toog ci guddi aljuma ji tiim téere bi bayit boo wax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim waxaat beneen waxaat baat bi mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim waxaat beneen boo ko toppee noonu ba mu jeex nga def ko benn guddi aljuma soo dawee semaine gisoo rasulullah defaat ko deuxième guddi aljuma boo dawee semaine gisoo ko nee nañ doo ko def ñetti yoon mukk te ñëwul téere bu day waar a ngi noonu te bay secret yu bëree ci ne ci téere boobu nag kookoo jàngale bu ñuy gis yonent bi nooy def dafa am ñetti buntu yu tegaloo yooyu rido yu ko gàllankooroon pour mu gis yonent bi bu mu nee bërit te damaa bëgg gis rasulullah parce que sama feebar bi dama bëgg mu dëñ ci baatin dañ ko ne rido yi la gàllankoor ngay puus Moustapha ñëw mu ne ban rido la ñu ne ko rido cofeel sa cofeel dafa wàññeeku da nga koy dolli loolu tax mu tëb rek ne amin tadakuy jiiraanin bi fii salamin mazajta dama an jara min muxlatin bidami li tax mu tëb rek commencé di waxtaan ak boppam ci cofeel mooy dañ koo junj ne ko sa cofeel dafa wàññeeku maa ngi kay ma ngi leen di ziar noo def dafa jug rek maanaam cofeelam ñu ne ko yeesal ko sa cofeel dafa wàññeeku mu tàmbali nag di waxtaan ak boppam di laaj boppam lan a xew ba tax ngay jooy sa jooy yii xanaa daa am koo bëgg a gis te tegoo ko bët moo tax waxtaan wi loolu la ñoom ñaar xanaa daa am koo bëgg a gis te tegoo ko bët mu koy laaj moom Buseyri benn bi di laaj beneen Buseyri bi sa problème bi nga nekkee nii ba tax nga sëngéem lan a xew temps yi ràgg nga temps yi daa mel ne am na looy janeer wala am na looy misère lan moo sa problème mu nëbb ko rek waaye mu daw ba ci biir ne ko axankay am na lu xew danaa la ko wax nag naam sara taytu man ahwa fa arraqani te xamoo ne wal xubb yaataridu lazat bil alam mbokk yi bu nu bëggee yonent bi dañu jege dañuy fexe heure bu nu xëyee ñuy dolli sunu cofeel ci moom mooy yonent bi mooy koo xam ni kenn warul yeewu te dolli woo sa cofeel ci moom bis bu ne war ngaa dolli lu mu gàtt tuuti nga xam ne tey moom